asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi desiwaat nañ ak yéen ci wax li tax doomu aadama xëy yàlla dindi contrat bi mu signé woon ak moom ci fu mu waroon a àgg ci ak dund par ñu gàttal aw fanam. yi koy def nag bari na waaye tas yaakaar daf caa bokk. tas yaakaar a ngi bokk na ci liy gàttal fan bi muy bëggal wax. doomu aadama am mbokkam moo xam ne yàlla mën na ko gan mu bàyyi koo fu sori paas dugg oto parce que yéene wax ci soxlaam ñëw jënd mbuusum orange bu 1000 francs wala bu 500 yóbbaale ko sori ca du lu man waaye day bañ ñu xeeb ko rek bëgguta demeek loxoy neen. mu ñëw ki mu seet si moom xam na ne ñépp xam nañ ne yàlla jox na ko teraanga, waaye ñu bari yàlla def leen jox teraanga ba noppi jël seenu tabe weccee ko jox leen teraanga ñu jàpp ne yàlla def leen a may, fekk déedéet. ba mu amagul dara xol bi tabe na yàlla xëy weccee ko jël tabe ga jox koy teraanga, xam ne day nay. mbokk moom mu ñëw wax soxlaam ñu ne ko waaw dégg naa la, asamaan set. waa ji teel a xëy jël ab junni jox jabar ji ne ko bu diw yeewoo nga joxal ma ko ne ko insha allahu mën na cee paas dellu dinaa ko wax. bi mu ñëw moom xam na ne xel yow mi muy seet si mën ngaa faj xaajoom 100% te du la wàññi dara. léegi nag weer nga ko ñaari yoon ndax man ngaa jokkalante ak moom direct, waaye sa soxna nga ko booleel mu jox ko junni. moom it du la jéem a wax sax ne la nijaay lii waroo ko def, war ngaa jombanteeg lii yaam ak lii fi nga toll kii jóge fu sari, waaye jigéen ñu duñ def loolu de seen yoon. bu ko defee nag mbokk moomu yaakaar ju tas, déception bu mag bi mu génne waale ci kër gi, bu génnee di ñibbi képp ku mu jëkk a dajeel seeni bët ñeent, kooku moom liggéeyul ndeyam liggéeyul de. kooku ay bëtam ñeent ak moom balay déwén rek loolu jëmm jooju day daldi faatu. léegi nag moo tax ñuy wax ne kalay wax ne reyuma nit na xaar ba yomal xiyamal akbar ba yàlla suñ boroom ate jaam ñi. léegi nag jëmm jooj yi nga xam ne moom yaakaaram tas na mu dajeeg nit, ndax li ci bët yi ci boppam loolu baatinu suñ boroom yàlla ku mu jànnoon loolu kenn attanu ko, balaa déwén kooku day faatu fekk lii mu dajeel ci déception maanaam kanu gi ci bët yi moo xëjut ci kenn. bu ko defee nag kii nga xamante ne maanaam moo tas yaakaaram nag bu ëllëgee bokk am na ca part de responsabilité. kon loolu mat nay moytu bu baax a baax tas yaakaar baaxut. bu ko defee moom mi tas yaakaar it mënoon na fee yàgg lool waaye mu teel a faatu. na muy demee nag moo di yàlla su borom day jox jaam bi teraanga mu desee amal jaam ñi njariñ, te fekk teewul moom ku yàlla bëgg la. léegi nag moom moomu day am beneen jaam boo xam ne dañ koo bindalan àpp bu gàtt te muy ko baax te tabe moom itam. bu ko defee dañuy jël fanu waa ji nga xam ne am na wërsëg waaye amalut kenn njariñ jox ko jëmm ja nga xam ne am na wërsëg am na njariñ waaye ak dundam daa waroon a gàtt. ñu jël dund waa ji fi waroon a yàgg jox borom fanu gàtt wala moom mu continuer dund
jëmm ji nga xam ne moom la yàlla faat na jël ak dundam jox kële moom suñ borom yàlla mën na ko jéggal ndax ak ruuxam lañ jël luye ko kële nga xam ne moo amal jaam ñi njariñ kon lu baax la muy defit moom yàlla suñ borom dina ko ci mayaat tuyaaba waaye moom mi nga xam ne waru fi woon a yàggit mu continuer mën a amal yàlla njariñ ci jaamam ñi yooyu bokk na ci tax gudd fan kon daal bu kenn jàpp ne feeg jëloo paaka mbaa aw yat dal ci kaw nit rek reyoon nit déedéet tas yaakaar ku koy def yaa ngi rey nit yenn tas yaakaar yu mag yi ko defee kon ñuy moytu di tas yaakaar bari waa na daal ku fi war na yàgg tas yaakaar tax mu teel fay jóge rek bari waa nag ku fi wër woon a yàgg am njariñ tax maanaam ñu jël dundu keneen jox ko moom mu kon ne dund ga kii di tas yaakaar te waroon fee yàgg mu teel fee jóge bàyyi fi ko amal jaam ñi njariñ kon yàlla na yàlla su borom defal nu dégg ak topp nuy moytu tas yaakaar baaxut tas yaakaar day tax sax day wàññi ay soppe tas yaakaar day tax a bari ay noon tas yaakaar day tax yàlla jéppile ak malaayika yi yàlla sa borom yàlla defal nu dégg ak topp jox nu xol bu tabe bu ñeme ab joxe te moytu tas yaakaar waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu barke borom Tuuba